asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu nuyu leen yéen ñëpp ziyaare leen ndokkeel leen ci weeru gàmmu gi di ñaan leen ci jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu ndax sallallahu alayhi wa sallam moo toll noonu foo manti toog rek mën nga koo màggal yàlla na yàlla nangu ñu ñëw ci benn kayfiyaatu Qurayshin rek te delluwaat bala muy gën a guddi ndax Qurayshin da di saar bu yéeme topp nañ ko ba gis ne boo jëlee adadu nafsam muy 7041 boo ci yokkee 711 wa ja'altu lahu maalan mamduudan mu jox la 7752 waa di tur bi nit ñi ñenn ñi di ko nëbb ñenn ñi di ko ragal waa kam sax sasin wala kam sax sasun am ñuy wax sasin am ñuy wax sasun taxaya sun tam takate jay sun nasaw ko baya sun muhammaday di sun 33 huruf 33 tomb kon gis nga foofu ñu ci xoree si duggee du ñàkk bis xëy na su ma ci gaa yi mayee fa weer ndax danaa ma ëpp naa jàngale waaw mais bis bu ma ci amee fa weer du ñàkk ma jàngale ko fii tur bu yéeme bu gaaw ci kasu sax waaw bu la nangulee li war a xew fekk 10 ans mën nga ko xam waaw mën ko xam mais day fekk nga mat la charge yi waaw ñu ñëwaat ba tey ci yéeme gi yéeme li ilaa fi Qurayshin ñu ne bii ki mu yaaw la ki mu yaaw nag buñ ko waxee mooy loo xam ne da lay indil xéewal mën nga cee sukkandiku di faj sa aajo am ci ngërëmal yàlla ndax alxuraan la li tax alxuraan yéeme nag mooy des fois da ngay gis loo xam ne daf lay wóor na lii du mbiri nit ndax boo jëlee allahu akbar kayfa sajamakin mu jox la 1462 nga bind li ilaa fi Qurayshin mu jox la 1462 gis nga loolu kayfa sajamakin ñun ñëpp xam nañ ko mooy yaayu ñoom kasalaw ya ala soog fa akala moog shakalo jamahum makalanu kalaw moom lañ tënk kayfa sajamakin muy 1173 mook ab na daman kushin ñoo tolloo ñi ne ay seex lan boo defee istixfaar téeméer saa su la neexee heure boo la neexee foo amee jot boo ko mënee liggéey benn yoon ci semaine bi baax na bu la neexee nga saxoo ko man nag yu mel ni en général dama koy saxoo surtout bu ma ñamee mu neex waaw même fa jàngale avant gàmmu gi gis nga dama ko jàngale rek même fi daataa jege fu ma ko dóoree xéewal ñëw gis nga ne keroog ma fay jàngale même fi daataa jege lu mu néew 20 000 lu ko ëpp 20 000 dugg na sama poos yu mel noonu da nga koy yor di faj sa aajo te doo sonn waaw man duma ko bàyyi mukk ni ma la ko jàngale noonu laa koy liggéey istixfaar téeméer salaatul fatixi 12 mooy ubbi bi allahu akbar bu la neexee allahu akbaru kayfa sajamakin bu la neexee allahu akbar kayfa sajamakin 2 60 400 1000 nga jël li ilaa fi Qurayshin kese faqat li ilaa fi Qurayshin li ilaa fi Qurayshin li ilaa fi Qurayshin 1462 nga doog a jàng nag saar ba mu jeex adadu allahu akbar 289 ba pare nga teg ci ñaan gi allahumma at'imni kama at'amtuhum wa an'imni kama an'amtuhum waj'alni ni'mataka min ash-shakirin xam nga dañuy faral di wax ne lasaraar yenn saa yi boo ko dugalee ci naxu waaw du ànd xam nga bu yàlla naan allahu wa rasul ahaqu an yurdu xam nga boo xoolee damira bi danga naan baaxut ndax allahu wa rasul ahaqu an wala yarduhuma ndax ñaar la mais yàlla nag dafa delluwaat damira bi ci moom te pourtant dugal ci Muhammad
tey su ma doon wax man ak Touré suñuy dàll mais su ma ne man ak Touré dàll yi des ka dina leer moo tax des fois alxuraan dafa xaw a yéeme ñi ko comprendre rek ñooy indi yenn jafe-jafe yi parce que li ma doon wax sànq rek fële ci biti ñaari façon jullit ñoo am na si jullit ñoo xam ne ñoom liñ jàppee rasulaay cof la dañ ko cof ndax dañoo jàpp ci wa ma ala rasul illa al balaagul mubin ñoom foofu la ñu yem kii daal professeur la ñëw na joxe na leçon ci classe bi ñibbi na or que demewul noonu tasawuf nag ñi yàlla dogal ñu naan ci géeju leeru sallallahu alayhi wasallam ñoom dañuy yëg ne ñoom sallallahu alayhi wasallam tout le temps fu mu toll chaque jour chaque heure dañ ko war a topp du simple professeur boo xam dafa ñëw jàngal ñu rek dem yoonam déedéet ñi topp foofu nag ñi yem foofu nag wa ma ala rasul illa al balaagul mubin ñi yem foofu ñoom ñooy condamné gàmmoog màggal ak yu kenn xamut parce que foofu la seen xam-xam yem waaye bi ñu ko sallallahu alayhi wasallam di jàngal dafa yónni Omar ak Aliyun ne leen dem nañ ci dëkk sàngam bu ngeen fa demee di ngeen fekk benn waaye bu ñuy wax Uwaysul Qarani yi ni ngeen koy xamee mooy du ngeen ko fekk mu am bëñ du am bëñ ngeen ziareel ma ko joxal leen ma ko sama mantu bi addiya nga ne ko na ma ñaanal man ak sama xeet sallallahu alayhi wasallam moo yónnee de bi ñëwee ba ci Xuways di laajte ak si Xuways ne ko sallallahu alayhi wasallam moo ñu yónni Muhammad mun leen Muhammad ban ñu ne ko am Muhammad man rasul bi nga xam Muhammad yonent gaa yi na ko am mun leen déedéet Muhammad yéen xam ngeen ban Muhammad ngeen dajal gaa yi na ko waaw mu ne leen Muhammad ibnu Abdullah ki nga xam ne Abdullah mooy baayam Amina mooy yaayam Muhammad boobu ngeen dajal waaye xaqiqatu Muhammad nuuru mu ne ko dajewu leen ak yéen ak moom ndax man ñaan naa yàlla mu wan ma xaqiqatu Muhammadiya nee na ma di ko topp ñu di ma mural ay kiiraay di ma mural ay kiiraay ba mu jigéen ñu ne ma Uways man leen labayk ñu ne ma kiiraay bii di ñëw suñ ko muuree nga seey te nee na liñ muri ci kiiraay matu sax 1% ci kiiraay rasulullah te leen na ko bii buñ ko muuree nga seey nee na nag mu toog Màkka dégg ñu ne sallallahu alayhi wasallam da doon xare ba nu foq bëñam mu ne kon moom am jaadootul ci moom mu dese bëñ mu dem boor bëñam yépp waaw léegi ñun kum ko fi jaral kum fi jaral nga dem boor say bëñ ndax sallallahu alayhi wasallam dañoo foq bëñam ci xare gis nga tolluwaay duñ benn moo tax bu ñuy xas ahlu tasawuf danoo xamul naanuwaay ñoo dul benn leeru rasulullah bu la yàlla dimbalee ba nga naan ci bilaay dootoo bokk ngi si des ndax ñeenti aaya yi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi autant bi yàlla indi damire boobu boolewu ci nit de boolewu ci benn mbindeef malaayka dong la ci boole lu tax parce que malaayka dañoo set amuñu bàkkaar duñ def bàkkaar laa yaasuuna allaha ma amarahum ñoon la yàlla njëkk a invité na la man ak yéen ñooy ànd julli ci yonante bi ba pare nag yaa ayyuhal lazina amanu monde céleste mu ñëwaat nag war a faat naa lakk zikrak yow mi contre gàmm man yàlla gàmm naa ci moom ba pare ndax maa yëkkati dara jaam mënatu leen ci dara bu fekkee ne da ngay wax li ni tagg jukkoom moo la metti man yàlla tagg naa ko wa innaka la'alaa xuluqin azim beneen ba nag mooy ko wedd gàmm fii boo demee pés benc di nga gàmm ndax bis bu yàlla taxaw rasulullah naan ko la sawfa yu'tika rabbuka fatarda wallahi di nga ñaan yàlla sallallahu alayhi wa sallam ramu waa kay jaraaf di nga ko ñaan ramu boobaa di nga gàmm par la force kon ngalawaay kilifa yi ñu yàlla booleel Seydi Hadji Malick Sy njabootam maam Abdoulaye njabootam maam Bu Kunta njabootam Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke njabootam yàlla boole ñu ak ñoom nga ñëw fii maam Limaamu Laay njabootam ñooñu ñu yàlla booleel ñu naan ci géeju leeru rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba xam yoon bi teg ñu ci ay waaye nga la waay nañ ñu ci bàyyi man la waajo waxoon rek laay wax man ëllëg fu yàlla dugal élagement yàlla mu fa dugal jeex na bu kenn jéem a sonn ci di ma jéem a convaincre mënut nekk ciment benn yoon ngay seey jeex na surtout amuñu argument bu ma convaincre lu mënti wax tamit dañuy sonn rek yàlla dogal na léegi sax nit ñaa ngi yeewu léegi partout dans le monde ñu ngi màggal juddu rasulullah ndax salaay salaam bu juddugul woon farata du ñëw sunna du ñëw waaw kon kay sunna si ñëw indaale na gàmmu danoo xamul rek baax na ci borom kër baax na ci ku yittewoo loxo bi di tooy fu mu toll te remarqué naa nag fu ma ko kiiwee rek am lu dugg ci loxo bi
gis nga tur da ngeen koy seet da ngeen di testé moo lay may yaqin moo lay may yaqin nit wax na baal ma càmmoñ nit ki wax na defaral nga xool bu doxul ci yow boo déggee beneen nga xool bi nangu ci yow nga xam ne bii la yàlla cërale ndax fi mu toll nii oto yi bëri na waaye du ñëppay dawal 4x4 am de kay am na ñoo xam sax amuñu oto bu ñuy dem dañuy luye taxi am ñoo xam ne dañuy mbëkkante ci njaga njaay yeeg tata yi waa kay am na ci bula ci jig yow am na ci bula jig léegi nag loo jot boo laalee une semaine lu mu fi ba ñu dellu siwaat gisoo ci dara nga xam ne jigul la boo gisee beneen nga essayé bu boobu doxee nga toog ci jàpp sa ñaambur man daal loolu laa yore sama kër ci sutura ak yàlla yaa bekk est-ce que même heure même place nga koy defee kay loolu la ci am solo nag xam nga loolu tamit dafa jar a bàyyi xel mag ñi nga yaakaar ne xam-xam bi na xam naan la lii def ko heure sàngam wala def ko biir sàngam nga defe noonu ko xamee nii rek lañ koy toppee rek di ko saytu def ko bii doxul ñu def ko bii mu dox ñu defaat ka bee doxul ñu dellu soir bii mu dox ñu yem ci bopp bii dox waaw mais julli juróom it am na yoo xam ne du dox ci julli juróom waaw da ngay testé rek bu la wóoree ne laal nga ko suba mu dox nga laal ngoon gi doxul nga wàccaat suba mu dox nga yem ci suba rek ndax ku ne xam na ne tali bi yenn saa yi ma am circulation waaw mais am na heure yoo xam ne day libre da ngay waaw da ngay bàyyi xel rek xam nga dañ ne lépp looy def da nga ciy bàyyi sa xel di ko xool di nga dem ba xam ci lu la ki la ko jàngal lim ci xamul woon waaw man am na ci tur boo xam ne bi may xam heure ijaaba ki ma ko jàngal sax xamu ko waaw ndaxte senaak coox si juróom doxul ma essayé ko ngoon gi doxul ma essayé ko après gee doxul ma jël ko diggante timis ak gee la ma si ñaan gisuma ko yàlla dogal bés ma tëdd am insomnie mënumaa nelaw ma jëkk dóor ñaari ràkk ne xaaral ma comme tur bi moo ñëw sama xel ma liggéey ko ma liggéey tur bi def ci sama ñaan tëdd xaw a biddanti téléphone moo ma yee ki ko war a régler situation ki ko régler moo ma woo téléphone ne ma fan yëpp ñu ngi lay wër man leen fan yëpp maa ngi leen soxla yéen tam ñee ma leen dajalee sàngam ma leen aywa soxna si na ma ndékki ma ne ko baax na bàyyi fa ndékki li ma xam ne heure boobu lay gën a dox waaw seulement tur bi baax bonul liñ la jox bonul waaye dafa am heure bu gën ci moom xam nga da ngay amee heure travail xëy liggéey wàcc am na heure yoo xam ne kenn du ne ci bureau yi noonu rek la bon bu la joxee ma ne da nga koy seet mais def naa gisuma rek ma bàyyi du noonu am na condition yu muy laaj yoo xamul bis bu yàlla dogalee nga xam ko booy liggéey tamit del bàyyi xel ci li ngay gént des fois tur bi da lay jox sarax li koy ubbi soo ko xamul génn woo sarax si du dem da nga liggéey ba sonn mais dara doo gis dara boo am na ci yooyu booy laal di gis furu yi am na yoo xam ne booy laal di gis furu yi furu boobu nga njëkk a gis mooy sarax si ak nu mu mënti toll moo tax dañuy wax ne kuy liggéey tur yàlla warto nay am tur yoo xam ne da nga koy laal am na tur boo xam ne boo koy liggéey gis nga baqara bi nag bi yàlla tudd ci alxuraan baqara bu mel noonu ngay gént nag boobu ngay gént teg ko bët xam nga nag bi couleur dafa oo doore couleur doore la waaw couleur doore bu rafet bu nice maa ko gis kay bu set wecc gis nga boo ko gisee fekk rayoo nag doo am njëriñ ci tur boobu boo ko xasee gis moom mi ngi taxaw di la xaar nag la lay laaj fekk rendi woon nag doo jariñ ci tur boobu boo xasee rendi nag jeex na ba lu ma da nga tëddi nelaw waaw moom ba keroog ngay faatu ba say sët ati sët kenn dootul ñàkk ci àdduna day am yooyu yëpp ci la saraat lay bokk moo tax mag ñi daan fagu topp sëriñ di ko jàng mais nag comme léegi temps bi mayeetu ko loo ci am rek jàpp noonu seetal heure bi nga xam ne mën nga ko nga di ko testé nag jëlal benn aajo rek dugal ko ci astaghfar mooy astaghfirullah téeméer saatu fatihi fukk ak ñaar allahu akbar shay kayfa maa ngi bëgg dem say jëkkam kayfa sa jamakin 1462 li ilaa fi Quraysh ñaari baat yooyu kese 1462 nga doog a jàng nag surtout Quraysh 289 mooy jàpp allahu akbar nga jàng ñaan gi ñetti yoon nga xool nga seet nga boo ko defee ñaari fan ba ñetti fan am na tur yoo xam ne maximum ñetti fan doy na am na yoo xam ne une semaine la do li wóor sa wóor mooy une semaine moom lu nar a réagir lu ne balaa une semaine yi mat di ngay gis mu réagir waaw di nga gis ne vraiment y a un changement donc tur baa ngi dox
loolu day am solo bu ko defee nag yow nga bàyyi xel boo gisul benn sarax nga bañ a nay tamit de temps en temps nga woo xale yi boo leen mën a jox mbiskit soow ñu ñaanal la ndax sarax li muy fànq sallallahu alayhi wa sallam nee na am na bàkkaar yoo xam ne dara mënu ko dindi du lu joxe ñam julli du ko dindi woor du ko dindi aji màkk du ko dindi joxe asaka du ko dindi ñam kese ngay génnee bàkkaar bu mën a far kon ngeen xam na sarax am na doole inna salaati wa nusuki wa mahyaaya salaatu fatiha 12 allahu akbar kayfa sajamakin 1462 mooy jàpp lii ilaa fi qurayshin nga indi lii ilaa fi qurayshin 1462 jàng nag lii ilaa fi qurayshin ba mu jeex 289 9 80 200 mooy jàpp allahu akbar nga indi nag ñaan bi allahumma at'imni kama at'amtuhum wa an'imni kama an'amtuhum waj'alni ni'mataka minash shakirin maa ngi la ñaan nga defal ma ci sa xéewal yi ma bokk ci ñuy sant ndax wa in shakartum jeex na wa in kafartum inna azabi mu mel ni yàlla dafa teg condition pour ñu di ko war sant fu mu toll mais ñun santuñu dañuy xarab rek ci xarab lan dëkk waaw sànq damaa toog ba si yàgg ne tàng na soxna si ne ma ma ne ko déet astaghfirullah sañu ma koo wax ndax amul droit critiquer la yàlla def mais yenn saa yi seetaane luy yóbbaale waaw boo koy wax doo ko tey te loolu jaaduwul lu mënti ñëw rek santal waaw alhamdulilah kasiran ala kulli xaal jeex na wala alhamdulilah bi ni amati tatimmu saalihaat ne nan boo gisee lu rafet loo bëgg boo ko defaral di wax léegi yàlla may la loolu waaw alhamdulilah lazi bi ni amati tatimmu saalihaat waaw loo gis loo bëgg boo ko faral jëf dina ko bind loo gis loo bëgg boo ko faral di jàng léegi yàlla may la ko loo bëgg rek loo bëgg alhamdulilah lazi bi ni amati tatimmu saalihaat waaw dee ko jàng rek loolu ku fa yemoon doy na sëkk wird loolu ku fa doy na sëkk wird ku ko jàpp doy na sëkk wird laa la wax waaw alhamdulilah lazi bi ni amati tatimmu saalihaat jeex na léegi dootoo jàmbat dara incha allah leer na baax na aywa wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kañ xasan ci sa xasan sa Cheikh Xasan